bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am. wa in yakadu alladina kafaru moo xam ñi ci suuf la wala ñi ci kaw. wa in yakadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u الذكر ñu soog a xam ni tuddul damirul kawn, tuddul conscience universelle, tuddul alwaayul alami, mi ngi tudd الذكر. إن هو إلا ذكر. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. xam nga ko xundu lu ne dana ko wax. moo leen dese waaye duñu bàyyi. wa yaquluuna innahu la majnun te fekk na wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikri lil alamin. waaw mu mel ni kon imam Busiri li ma ko def jamaa te féetale ko société juumu ci ndax ak dhikr bii firi conscience universelle ay dimension yu dul jeex la. lañu ca sédd université yi lañu ca sédd centre de recherche yi li ñu ci sédd fi mystique yi di jaamoo yàlla ca cimetière ba. dimension yi dafa bare moo tax alquran ak dhikr boo tudd dimension la ci ak dhikr. alquran laa wax ak dhikr boo ca tudd dimension la ci ak dhikr. wasalu ahla dhikr in huwa illa dhikr wa qur'anun mubin pour chercheurs yi. waaw inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ndax ñiy wut sécurité moo tax dhikr boo tudd ci alquran dimension la ci dhikr. moo tax nga war ko topp nag waaw benn par benn ba ba mu jeex. su ko defee wa in yakaadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim ma di ci tudd baat bu foo te ñaaw te du dëgg. moo di yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu ñu la mënoon a dëmm la lekk la benn yoon te dëmm nag amul.
Seydil Hadj Malick bind na ko nee na ku ni dëmm am na di nga dem safara ndax dëmm amul. nee na nit du lekk nit ci ndëmm, nit mën na lekk nit ci loru. mën nga bokk ak nit ndey ak baay ngeen di tukki ba xiif gisatu leen lu ngeen lekk te yéen a bokk ndey ak baay, sañ nga dagg ci taatu kooka lakk ko lekk, mu dagg ci sa taat lakk ko lekk. loolu moo am. day fekk jàmbur nga di ko dëmm nga moo doone ku ko wax di nga dem safara parce que amul. et pourtant am na ñu ko daan fegoo pour ni dañu bañ dëmm lekk leen. nga gis ñaxas mi nag commencé. waaye wa in yakaadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim xaqiqa la. yàlla moo wax yonent bi ni ko espace intermédiaire yépp say affiché ci nekk pour ñu wone ni da nga dof. seen kañaan àgg na ci ak seen xundute. espace intermédiaire yépp def nañ ci ay affiche ni da nga dof. wa yaquluna innahu la majnun te du dëgg wa ma huwa illa dhikr wa illa dhikr lil alamin. moo tax tubaab yi gisuñu leneen luñ ko tudde lu dul conscience universelle. fekk ëpp na loolu. fekk ëpp na loolu. mu mel na defe naa ni rootukaay rekk alquran doy na ci sëkk. kenn xamul lu mu doon. ndax ni mu tuutee te lépp nekk ci. ni mu tuutee te lépp nekk ci. te ku dul naafeq même boo dul jullit nangu nga lool. boo dul naafeq la wax nangu nga lool. ndax yonent bi nangul na yonent yépp. te loolu nag jar nañu fay ko waaw. moo tax ku mel ni Lamartine di tubaab di chrétien wax ci yonent bi la mu wax ba tax yaayam di ko tooñ ni ko yaa ngee saalit. mu ni ko saalituma dama wax dëgg. Lamartine dafa wax ni ci alquran la gis aaya bu ci nekk doy na constitution pour un peuple. te
kenn rawu ko te gëmul kenn lu dul Isa ibnu Maryam waaye jàng na alquran gis ci loolu kenn xamul lu mu doon ci téere kenn xamul aaya boo jàng mu jommal la aaya boo jàng rek mu jommal la te ka muy jëkk a jommal mooy yonent bi ci boppam ki wax lii naka la ko waxe may doomu arab raw arab yi gën leen a xam wax di dégg wax ja xëmloo ma kan moo wax ji moo tax doy na gàllaaj doy na lu nekk in huwa illa dhikr boo dee chercheur ñu ne la wa quraanun mubiin nga daldi duggaat ci biir alquran ndax ci biir rek ngay mën a amee solution dootoo ko mën a amee feneen su ko defee ñangem bu woon nangami milliard ci at ni projet bi duñu nangu mu réaliser ñooñu li ñu am ci xeetu xam-xam li ñu am ci xeetu pexe li ñu am ci xeeti soldat yu mën a xeex ñu jógloo leen ni leen bu mu agsi mukk ñu ngay préparer ñu nga ca liggéey ba ñu ngay taxaw tem ndax duñu nangu mukk ñuy tànn ci beneen xeet bu ñuy bindi ëllëg ku leen gën ñoom kooku duñu ko pardonné yàlla ñoo lànk ba tëdd ca naaju te yàlla leen bind moo leen formé moo leen jox privilège yi mu leen jox ñu nekk ci boobu position jóguñu ci ñi ragal daw ñi ragalul taxaw temm fas yéene xarit yàlla ñu ko doo fi indi beneen race ñu nekk ci loolu nangami milliard d'années ba faf affaire bi ñëw lu ci nit man sunu borom soob na ko mu bind race bu nga xam ni ci la fas yéene génne ki gën ñëpp wante du ànd ak jàmm xare rek waaye du tëb bind kooka dafay tëb bind raas ba mu war a jóge moo tax mu tàmbalee ko ci aadam moo tax ku weex bu xasee ku ñuul dafa dof moo tax ku ni man géwél laa te di ko tiitaroo walla ku ni géer laa te di ko tiitaroo dafa caaxaan parce que aadama benn rekk la woon aadama bu ñuul amul aadama bu weex amul aadama géwél amul aadama géer amul benn aadama moo am moo jur ñépp di ca dem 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 ba
ni yonent bi juddoo te lool rekk la moo waral coow li ngay dégg yépp mooy bu fi yonent bi juddoo léegi nag juddu na pexe amatul xeexkat yowoon ca kaw asamaan yépp collaboré ak xeexkat yi ci kaw suuf ni bu ñu ko may fu mu dëgg tànkam moo tax ku bëgg lu baax te ni doo sonn danga nax sa bopp yàlla itam boo ko dee ñaan te mu gis ni yittey taxawaay nekkul ci yow du la may dara ndax principe am mooy boo ko dee ñaan na ànd ak taxawaay waaye di ñaan rek na waaja doon ñaan junni yàlla may ma junni yàlla may ma junni ñetti fan yàlla ci biir néeg ba di ñaan junni goro yaa ko laaj junni ne ko boo ko indiwul doo jot ci sa jabar de laaj gis mag mu baax wax ko mu ne ko yàlla ku ko ñaan mu may la tax mu dem ñetti fan mu tëju ko yàlla may ma junni yàlla may ma junni yàlla may ma junni ñetti fan yi mat am kenn joxu ko junni mu génn ba nga xund ba ngay xul rek loon sonn naa ñetti fan yi lëm di ko ñaan junni benn junni te junni yi ci àdduna yépp moo ko moom dem ba ci taatu garab mu ni moo yàlla te nga daaneel garab gi ci sama kaw garab ga sëgg wut si ko rek mu fëx dem ba sore taxaw gis garab gi daanu mu ni gis ngeen daf ma naroon a rey ni rey rek la bëggoon ci man xaw ma lu mu mokkalul waaye du rey ma ngay xur rek di dem ba dajeeg benn charrette dugg ci ñëw ba ci wetu yaraax gis fa benn cousin bi gis ko muy waxtu mu ni ko mu yow lu la dal léegi wuyuwu ko sax mu ni ko teg mu wuyu man xam nga ni man dama tayal te tubaab bële daf ma jox liggéey te ni bu sottee mu jox ma 3 junni bu ko defee ma jox la 1 ak juróomi téeméer mu mel ni loolu lan la lim ko wax lan la mu répété ko mu soog a wëlbati ko jublu penku ni Allahu akbar waaw léegi yàlla dikk na wante ñaan bu àndul ak taxawaay du nangu mukk kooku bokkul ci principe am wala da ngay ñaan te taxaw da ngay ñaan te taxaw fii pour coono rek la waaw